أبدا في دار يلاح وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وسلامان على رسول الله موالاه. yal nañu yàlla xeer yee sëriñ bi doole ñu ko gërëm. ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. rawatina ñu ñuy teewlu ci daaraay al iradatu wal xidma ak daaraay ilallahi ibadallah suñ jotaay bi nga xam ne moom lañu tuddee dénkaane sëriñ Tuuba. fan yi jàll yëpp nag ñu nekkoon ci sëriñ bi dénkaane yi mu def ci lu jëm ci yoon wi yoonu gaay yàlla yi ku ci bëgg a soobu naka la ci soobu ak naka la ci doxe ci biir, tàmbalee ci nam gi yàlla al irada ay jaayanteekub sëriñ bu matub sëriñ ay nanga koy toppee ak ndigal yaag yooyu yëpp ak gaawee jëfe ndigal gaag xeet yooyu ak rafet njort ci moom ak di jàng alquran nga xam ne ci loolu lañ mujje faman arada al qurba min rabbil wara fal yatluban cheikhan wa yatlus wara ñu ko sëriñ bi waxee woon rek ca majmuwa ba tey dañu ci loolu tey jii ngi tolluwaayu jamono mel ni koy seetlu da nga gis ne nit ñi am nañu jafe-jafe lool jublu nañu sëriñ waaye am nañu jafe-jafe ci lu jëm ci gaay yàlla yi wala ci lu jëm ci wàllu ak cëriñ ba tax na yéene yi tëral li ñuy tuddee xoqal bu kaa moom lañ jokk na am ndax ñu bari daan nañu ci soñ yi at lu jiitu lii waaye damay wax ne xoqal bu kaa ku jàng te jàngoo dara ci masalikul jinaan mën nga am jafe-jafe ci yenn yi ndax mbir boo xamee ay meloom rek te xamoo safaan ba fakastalu ci ak juum ca dina la yomb te masalik ak xoqa ni ko sëñ Basiru leerale rek ci minan dañoo am relation bu am solo ndax li ñuy wax taxqiq dëgg-dëgg sëriñ bi nga ko defee ci masalikul jinaan gaaña la ñu waxoon ci téere tasawuf yi mu tënk ko jàngale ko ci anam gu yéeme gu leer waaye nag xoqal bu ka li ñu tudde taxaqoq dëgg-dëgg ak inqilaab la ci sëriñ bi def te jamono jooji mooy jamono ji mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu sew dox seen diggante ab tolluwaay la muy toll woon ci tolluwaay bu kawe kawe ca ama asas kon masalik sëriñ bi da cay yeete ñiy woote mbir mi te doonuñu ko ak gaañe dëgg seen yenn ci melokaan ak ñi dugg ci seen biir ak la leen ca mën a fekk ak ñi koy woote wak yooyu yëpp xoqa nag moom daa wane rek seeni melo ak melo ki bëgg ànd ak ñoom ni mu war a mel ak yooyu noonu kon looloo tax ñu ne bala ñoo ñëw ci xoqal bu ka dinañ jiital lenn ci sëriñ bi jàngale yu mu jàngale ci wàllu nit yàlla yi ak ñi yegg ci nit ñi ci yàlla murit yi seenu doxin seen melukaan ak seen melo woowu ak seen daraja ju kawe jooji bëgg nit ñi jiital la wala ñu yëkkati la wala ñu naaw la ba nga woote woo ko te doonoo ko wala nga ciy def ay naxit yu demee noonu la mu mën a jural ab jaam loolu xam ko ci jamono ji daa mel ni am na solo lool ndax dugg ci mbiri gaay yàlla yooyu ci diingat leen ak ci niru nit woote woo leen daa mel ni tasaaroo na ci jamono ji loolu woote yu bari lool loolu nag boo ñëwee ci buntu sukru muy sant yàlla ci téere bi Masaalikul Jinaan sëriñ bi di ci wax yi ñu mën a sant yàlla suñu boroom di wax ne bokk na ca watandeku lépp loo xam ne dana sabab mujj gu ñaaw bu ko defee fi mu waxee rek ma tajannubika an kulli sabab yufdi li xaatimati su in yujtanab daal dina yàlla nañ ci yàlla musal moom mi boroom yërmande ci darajaay sangum mi deefi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahmad ñaan suñu boroom dolli ko xéewal ak mucc ak waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ay sang lañu di ñu tedd wax ne bokk na ci bëgg àddina ci sab xol ànd ak tiit lool ànd ak nërmeelu sëgg rek ci àddina bañu sëggi ba faw jël sa yitte yëpp jëme ko ci loolu dina waral mujj gu ñaaw dajale alal rënk ko doo ci jox kenn nuural sab xol ci lijjanti ay wërsëg ak i calcul ak xeet yooyu ak nuur ci ay bakkaar nuur ci bidaa ak naafeq ak bari ay ayib nuur ci yooyu yëpp dina waral mujj gu ñaaw
fi ñu gën a yitteel lool nag ñuy tabee ci suñu bindu tey fi sëriñ bi di waxe ne bokk na ca yooyu nga xam ne dana waral mujj gu ñaaw dugg wala tabbi ci mbiri gaay yi yàlla yi dugg ci duggin woo xam ne ni du duggin wu rafet ci wax wala ci pas-pas wala ci yu demee noonu lay wax ne wa minhu kun ilayya za isxaa'i dal isxaa'i bokk na ci li waral mujj gu rafet nga la yow murit bi nga la yow nit ki julit bi dégglu ma bu baax a baax a baax a baax te xerewlu ma bokk na ci li waral mujj gu rafet waqiatun fi sha'ni lawliya'i tabbi ci loo xam ci li nga xam ne mooy mbiri góor yàlla yi gaay yàlla yi nga xam ne yàlla méngoo seen mbir ngir ragal guñ ko ragal jaamu guñ ko jaam gëm guñ ko gëm mooy rek dugg ci wax naka sudut noonu dugg ci nag ci ni ko sëriñ bi jàngalee fii ñaari xeet am na ci mooy diingat wala woote woo seen mbir te bokkoo ca sëriñ bi ne wax naka sudut noonu ci mbirum awliya yi bokk na ca lu mel ni weddi leen mooy rek duurloo leen daal ñi li ñuy wax du dëgg ci li nga xam ne nëbbu na ci seen biir ci ay sew-sew ak i secret nga xam ne mu nga jóge ci ka nga xam ne moom méngoo xéwal ya muy boroom xéwal mu yàlla day wax ne wa mithluhu lu mel ni dal ci seen kaw muy lan takzibuhum duurloo leen ci li nga xam ne fii maktatam nëbbu na fihim ci ñoom minal asraar ci ay mboot min moo leen niam nga xam ne mu nga jóge ca kay aji méngoo xéewal ya ko am xéewal moo la ko jox sëriñ bi ne wax naa ne nag kenn lam la waxoon ci masaalik tam nga bàyyi ko xel ca tàmbali waay ba wax ne bu ma nee xultu rek ci seen maanaay wax laa ko toxale waaye way ko noose ko ba ñu mën koo dégg mën koo makkal nga wax naa ne kenn du weddi mbiri waliw yi mukk lulut koo xam ne nii ku dofe la wala ku muus te soxor te iñaan kon nee na ñaar rek mooy weddi mbiri waliw yi ñi yàlla may cër nga ne amuñu ko wala ñuy wax du dëgg wala nangam nangam kenn du ko def lulut ni koo xam ne daa dofe wala ku muus te soxor iñaan lay wax ne xultu wax naa ne fala yunkiru du weddi sha'nahum seen mbir ñoom wàlliw yi abat mukk illa balidun ludut ndere ku dofe aw fatinun wala ku yeewu zu xasad ba noppi di ku ñaan di borom kañaan sëriñ bi wax ne naka lay weddee wala naka lañuy weddee ki nga xam ne dog na ci mbindeef yi jokk ci ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi ànd ak sàmm loolu junj na la ne bokk na ci seeni melo ñoom góor yàlla yooyu sàmm lool mooy woto ndekk loo xam ne sax lu dagan la ngir bañ a tabbi ci lu xaram mooy wara ci yenn xamle yiñ ko xamle la sëriñ bi di wax ne fa kay fa yun karu naka les di weddee alladi ka nga xam ne xarin xata dog na dagg na tipp taqale ko na minal wara ak mbindeef yi lisil wara jokku ca ka nga xam ne mooy boroom mbindeef yi maal wara ànd ak sàmm nga xam ne waxuma la lu xaram waaye lu dagan sax am na ci yoo xam ne du ko def ngir ragal tàbbi ci lu xaram sëriñ bi ne wala sax naka lay weddee wala naka la ñuy weddee ki nga xam ne ragal na yàlla dëgg-dëggi ragalam ba noppi wuuteeg bànneexam mu ne aw kayfa wala naka yunkaru la ñuy weddee alladi ki nga xam ne ittaqa ragal na al ilah yàlla ragal yàlla nag daam ñaari dayo ragal yàlla sa kem kattan ak ragal yàlla dëgg-dëggi ragalam waaye awliya yi nga xam ne xëy na amaguñu ak mat yeggaguñu yenn dayo yi ñooñi mën nañu dugg ci ragal yàlla kemtulaay kattan ba noppi di góorgóorlu ci diine bu baax a baax a baax nga xam ne rawe nañu yeneen jullit yi lu bare bari ñooñu dañu dugg ci cadre wàll yu donte duñu doon ñu mat am ne mën nañoo ñàkk xam seen wilaaya wàll yu dëgg-dëgg nag ñi nga xam ne ñu mat lañu ñooñu dañu amug ragal yàlla goo xam ne nii du manki ñooñu borom xaqatuqaat yi yàlla lu mu wax rek lu am la kon naka la ñu weddee ki nga xam ne ragal na yàlla xaqatuqaat yi dëgg-dëgg ragalam wa xaalafa hawa wutek bànnee xam góor yàlla nag buy wax dina faral di wax ci fa mu toll ndax sëriñ bi ni mu nosee abyaat yi nga xam ne boo ko jàngee rek di nga ci dégg laaya ji suñu borom di wax
ala inna awliya illa la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu kaanu yattaqun nga xam ne loolu mu mujjee alladina amanu kaanu yattaqun moom la tàmbalee ittaqal ilah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun loolu mu njëkkee ci lay ñëw léegi incha allah waaw ay di ci junjaale booy seetlu na mu waxee ci jaabaatu nga xam ne mooy xaatimat mu taaf boobu na ci li mu mujj a bind boog bu ko mujj a bind moom moom sëriñ bi nam ca waxee malak nafsi wa zaxzaxatu laain axastu min duniyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa loolu daa mel loolu lay junjaar fii rek waxaala fa hawa mu teg bànnee xam sëriñ bi ne aw kayfa wala naka yoxqaru la ñuy xeebe alladi ka nga xam ne tawalla méngoona umuurahu ay mbiram rabbul baraya borom bi ne fi jàlla màgg moomee loolu rek mu ngi diggaat ci baatu wilaya ala inna awliya allah tawalla yàlla méngoona seen mbir moo tax ñu tudde loon wàli waaye yàlla sëriñ bi nekk yàlla méngoo mbiram ba noppi dàq saytaane mu sori ko du ko fexeel du ko jege wàli wu matt wi rek ba noppi fegal ko ragal ak njàqare ya laa xafun alayhim wala hum yaxzanun moo tax sëriñ bi ne wa anhu walif wàlli woowi fadlan ngir ngëneel gi suñu borom dara da seytaane dàq na seytaane moom rek isma gam la waxoon ne la bu dee ci lu demee ni mawaahibul quddus ak ba ci masaalik sax di wax ne suñu borom dina ko defal yonent yi waaye dina ko defal awliya yi bu dee ci yonent yi lu war la ci moom suñu borom bu dee ci awliya yi nag lu jaadu lu dagan la rek bu neexee suñu borom mu def bu neexee mu bàyyi waaye nag dina leen ko defal ñoom awliya kummal fadlan ci ngëneelam nga xam ne la muy defal yonent yi ci isma mën na leen ko ca def mën na leen ko defal bu mat sëkk ñoom kummal awliya yi nga xam ne duñ def mooy yi nga xam ne ni moom la ñu miine jaam yi mooy suufee yoo xam ne ni day wàcce garaatu nit ki kon suñu borom defal leen isma waaye fadlan ngir ngëneel ndax nit ki am na fu muy yegg rawatina ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci awliya yi suñu borom dina am kersa lool ci rek ci leen ñu tolluwaay ba bu boobaa nag isma mooy wax ne ni nga xam ne noonu la ko defale bi yonent noonu la leen koy defale waaye ci ngëneel la ko defee waaye du lu war ci moom loolu rek lañ koy dégg nga xam ne kon ñu ko sëriñ bi wax rek dàqal na ko saytaane wa kaffa mu fegal ko anhu ci moom alxawfa ragal yàqule ragal bés penc jafe-jafe ya ko mën a dal wala axdaana ak njàqare yi nga xam ne ni buñ fi bàyyee ko bàyyi fi seen njaboot mën na leen caa gàllankoor ak yu demee noonu ak buñ nekkee ci àddina tamit yéen tiis yi nga xam ne mën na leen a bijjil jafe-jafe ba noppi moom loo ko bakkanam ma la waxoon léegi moom la junj ci jaawartu ab tolluwaayub sëriñ bi boo xam ne ni yàgg na caa toll noonu lay waxe fii rek wala mu sal ba noppi moom suñu borom mu ko moom lee bakkanam boyalut bakkanam rek ci kawam moom waa jooju ba loolu tax na nag suñu borom defal loolu lépp daqal la seytaane moom loola sa bakkan wuute loola ak sa banneex kooku kat la muy mujj rek mooy sori njuumte moo tax wa malakan nafsa moom loo ko bakkanam wala mu sallita boyalu ko alayhi ci moom iyaha moom bakkanam boobu fana amu sori alxalata njuumte kon loolu ci tënk rek sëriñ bi daa mel ni ku fi firi laaya jooju nga xam ne mooy ala inna awliya illa la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu kaanu yattaqun ndax suñu borom buy melal ci mbir te jox ko yoon mool rek day melal la gën a mat na muy mel ngir jaam bi gën a farlu ngir mën a bokk ca ñooñee lii mu leen defal nag muy isma teewut dafa bokk ci teggi ni nitug yàlla ki muy bàyyi xel pexem yàlla mi muy makr donte am na ñoo xam ne suñu borom dem na ba musal leen ci sëriñ bi ci la bokk am na fu mu koy wax ci ay waxam loolu lépp li muy wane mooy ngëneelul yàlla moom lu yaatoo yaatu la nañ ko ñaan rek mu may ñu ca ci ngëneelam ci mbaaxam barkeb sëriñ bi kon yaakaar naa ni mën nañoo taxawandi foofu bu ñu ñëwaatee rek incha allah wéyal ci buntu boobu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu